laata ñuy tàmbali ñi ngi toll woon donc ci tour de table bu njëkk bi Senelec ak Akilee Charles nee na ban dogal la njiitu réew mi jël xëy na nga tànn ñu ci yow ay ca bismillah Birima. waaw xam nga der man coow Akilee ak Senelec dama tem lu ma métti trop man yàlla xam ne dafa métti parce que nga jiite réew say morom jiitu la fañu la joon yëpp yàlla suturaal la ba nga am fan ndam loo xam ne Sénégal yëpp ñoo ci kontaan. parce que le président Macky Sall li mu def Senelec tey Sénégal yëpp ñoo ci gis seen bopp dana xëy fii ay kii wax na ko léegi ay plan takkal ay plan nangam lu ay groupe nit ñi di xëy sooba ngoon ñu def ay délestage de 5 heures de temps yooyu yëpp jeex ci réew mi léegi Sénégal benn problème mooy dëkk yi amul courant ñu dolli courant bi mais problème courant amatul ci réew mi demoon nañ ba yóbbu di jox pétrole yeneen kii di jox courant yeneen réew yi sa yuru Sénégal ñu dem a dem tey ba nekk fi naan ay benn contrat bu ay Sénégalais ñu ne nañ ko diir ji affaire politique loo xam ne yàq na loo xam ne président Macky Sall yëpp liggéey na ko c'est pas loolu du li gën. deuxièmement bu fekkee ne ñun réew mu ndaw la ñu yor ay sociétés yi ndaw na ci réew mi di bëgg a jóg te bu dee njuum te guñ def dañ leen di rendi kenn du leen jéggal ci dara dañ leen di rendi immédiatement jël ay internationaux jox leen doole réew mi kañ la sunu privé bi di jëm kanam kañ lay avancé donc moi je pense que et puis li Charles wax c'est la vérité. ba fii may wax nii nit ñi warutoon nangu ci waxati gisoo benn communiqué officiel venant du ministère de l'énergie gisoo benn communiqué officiel bu génn Senelec gisoo bu génn président donc li wax yëpp ay porte-presse la lu toll nii lu sérieux lu toll nii ñu naan ay 180 milliards dans un pays pauvre comme le Sénégal amul benn communiqué bu wóor bu nit ñi mën a jàpp dañ naan rek nee nañ presse moo ñooñu équité président dañoo dégg je pense que loolu c'est pas sérieux li ñu war a def fi mu ne nii mooy le ministre de l'énergie def point de presse wala directeur de la Senelec jël ay courage am ne man maa jóg pour li sama ministre def ma dindi ko vrai li ci biir ak dafa bari en réalité yëf yi c'est pas du affaire intérêt sénégalais mais affaire politique la te nag affaire politique parti au pouvoir bu commencé jël ngeen reyante seen biir opposition rek ngeen jëm man nag nga xam ne parti mouvance présidentielle la bëgguma loolu am bu ma soneen président Macky Sall moo fi nekk fi jógee ku nekk ci parti moo fi ko ni rek mais ak siège bi ñu dem nii li ñu defoon ci lu baax ñu ngi koy bonal mais bu yàggee lan la ñuy def ci réew mi dara moi je pense que comme président Macky Sall bu dee liñ bind ci presse bi parce que awma communiqué officiel dañu nañ dem waxtaan ak seen biir dina ay paaru akili bu fekkee ni loolu mën naa andi jàmm que coow li jeex vraiment jëfa julu ñaaw yi entre suñu biir camarade jeex mais c'est tant mieux. mais man en tout cas problème Akilee bi ça m'a fait très mal te vraiment yéene ma woon bilan président Macky Sall ci Senelec tey ñu koy xajamal ci wax yoo xam ni parce que man dama jàpp bu leen directeur général la fay fekk lu baax day am dafa fekk loo xam ne jàpp ni baax na mais jarul porte presse nga woote sa conseil d'administration wala say service mais ngeen waxtaan parce que ba léegi nee nañu xam ni. contrat Akilee bi ña ko defoon ñëpp mooy ñu wax directeur bi fu ñu nekkoon dañ koy signé est-ce que l'ancien directeur là moom ingénieur la surtout ci lépp il a demandé des conseils ci directeur yi mu amoon ñooñu ñu ngi di Senelec di liggéey ba léegi est-ce que ñooñu Sénégal den fay Senelec den fay ba ñuy jël décision boobu xool nañ intérêt Sénégal est-ce que xool nañ intérêt réew mi pourquoi tey ñu dellu dinaa def volte-face yooyu c'est des choses yoo xam ne man je pense que dañu bëgg a nax Sénégal yi war nañu wax ni ñi xam ne loo ci am ñu wax Sénégal li nga xam ne mooy jëriñu réew mi li nga xam ne mooy jëriñu Akilee ak njëriñu Senelec comme ni ko bu waxee intéressé wuñu Senelec ñun ñoo ko moom ñun waa réew mi ñoo ko moom nañ ñu wax lan moo ñuy jëriñ moo gën parce que nag aussi donc dina ma déranger trop li ko mën a waxee bu fekkee ne loolu am na man dégg naa jooju te commencé naa siiw que un ancien ministre du PDS moo nekk ci ginnaaw indi ay partenaires israéliens pour jox leen côté bu dee loolu c'est très grave c'est ça. Birima li nga wax dafa raaw kat leeral ko oui ma ni Birima ñu déglu tey Sénégal pour njëriñu Senelec problème amul problème mais bu dee dañu ko def pour ay njëriñu monsieur Massamba monsieur Mademba pour ay étranger ay là y a problème vraiment y a problème non c'est-à-dire dans nga baal ma moi je pense que dans